banaay psychologie yooyu Eumeu Sène di woote di fay ay fadam yaa ngi dégg di ko waxloo wala ay waa Pikine gis nga waa Pikine am la la war a def dem toogi nelaw yi ñun duñ seen moroom bu vendredi ngeen gis suñu caravane bu mardi ngeen gis suñu open press ñun ñoo leen gën a pare aller retour parcelle nañ génn vendredi samedi Franc day signature parcelle Cambérène Grand Médine na ñëpp ñëw bu na leen wan ni ñun ñu ngi si làmba ji PDG moo aye parcelle moo aye te ku aye war sa moom am nañ promoteur am nañ roi am nañ ministre yaa ngi dégg waa Pikine amuñu dara ñoom syndicat ngeen am bëri wax bàyyi leen wax yéen amu leen lu dul syndicat jaay mango am déet wàññil ma jaay la waaw damba mango ñaata lan am lan sëkk ak yéen sunu maire dañuy dem leen ñëw ñu dem rayante jël si tool yi witti yaa ngi dégg sonn ñu ñëw damba ñaata ñu waxaale nax leen yóbbu leen am ñëw jaay ñu loolu lañ sëkk ak ñoom mais tamit seen roi moom moo toog ne Eumeu Sène dafa mën bëre seen roi toog wax ko de kon tamit est-ce que jotul yéen ngeen sóor ko comprendre nga bàyyi ko xel ndax it dafa ne képp kuy bëre ak Eumeu Sène di nga xam ne ndaanaan ngay bëreel te Franc it Eumeu Sène lay bëreel waaw léegi ban année la woon loolu ñooñu yàggul de waaw baax na mais si diggante Franc màgg na fi def na fi lu ne moo tax Modou demal nga xool li mu waxal Franc xam nga waxal na leen Eumeu Sène baax la ak gis mais am na leneen lu mu waxal Franc sa waaye Eumeu Sène mag la demal nga toog loolu lañ sëkk ak yow boo bañee nag gàcce gu gudd boo bañee gàcce gu gudd na nga teel a xam fooy tëdd boo bëggee gàcce gu gudd nag ripostel dinañ la duma dinañ la daan ñoo la gën a pare aller retour mais est-ce que Pikine dina nangu loolu ndax tamit ngeen jaar fa jaaraat fa noonu loolu nooy neex lay sa waaye Pikine xam na leen sëkk ak ñoom dambu mango ñaata dangu madda ñaata loolu lañ sëkk ak ñoom mais du bëri yaa ngi dégg ñun fu leen fekk si bëri duma leen déggoo ma de daan nañ leen ba daan leen si ay armel waaw ñun daan nañ leen ba daan leen si ay armel kon ñun duñ seen morom si dara déggoo ma de làmb ji ngeen génn jàppale Eumeu Sène moo gën ay naxaate ay fay ay fadam boo nee ba Eumeu Sène di fay fadam di ko waxloo am na lu tax daa fay kii fadam pour waxloo ko pour nit ñi am tuuti kii si làmb ji waa Pikine nan la waxal te xam nga ñun li ñu war a def mbaaw def nañ ko tax xam nga ma xam naa waaw doon génn wax duñ génn wax ñun dañuy làmb man damay làmb de ku am ak man combat da ngay làmb de loo si gis jëlal waaw say mbokk lépp damay làmb ëmma dama ko làmb yàgg ko làmbal fekk naa ko Yoff làmb ak moom tëbal ko fekk naa ko biir mbaaw làmb ak moom mu tëbal ma déggoo ma de man xam na ni damay làmb man déggoo ma la curuux carax bu ko ambe bi laay indi njaago bi damay làmb déggoo ma de dina jàmbaar la àdduna ñooy génn xool barki démb li ni shooting ay waay loolu caay waaw moom laay wax nii moom laa nekk di wax nii maanaam doole ji Franc man je me suis dit que ne doole ji mu andi contre Eumeu Sène andi wu ko contre ki Ama Baldé bu nu catu sa waaye bu nu catu bu dee Eumeu Sène la yabal wala seytaane nga wax ma ñun doonu dugal yaa ngi dégg ñun seen li yooyu ngeen nekk ñu leen di fay ngeen di ñëw fii di wax bàyyi leen seen yi ngeen nekk yaa ngi dégg ay Franc daa am bu ko catu shooting bi yow yaa ngi wax shooting bi ma bantawaay bantaam fi jox ma waay bantawaay waaye tuuf ma la waay waaye tuuf ma la sa waay tuuf ma la bu ma waxati waxu loolu Franc yàlla na ko cat seexlu ñun dañuy làmb Eumeu Sène moo am doole ñun amuñu doole dañuy làmb shooting yi ñu def àdduna documentaire bee ngi ñëw xaar leen ko samedi documentaire barki Seydina Mohamed dañuy làmb Mansour dafa jël ay millions daf fay ko Eumeu Sène jël ay millions fay ko Franc defal leen ay affaire yu am làmb musul am ku xool shooting yi suñu ngi mel noonu musu fi am mais affaire bi concurrent promoteur la kon waaw sa xalaat ñun toll nañu concurrent sa waaye da ngay jël sa micro dem de déet man damay wax rek xam nga tamit man tey affaire yi benn promoteur moo fi nekk di wax muy Mansour Ba man moom laay waxal pour l'instant moo am combat le 3 yaa ngi may dégg bu fi indi ay détails ak ay débat comprendre nga amul yeneen promoteur loolu sa problème la ay wax nga bëgg man dégg déglu ma maa ni la gis ngeen shooting yi ñëpp gis nañ ko shooting bu àdduna di waxtaane fu ne la ma nit di wooye documentaire bee ngi ñëw samedi la dernière signature face to face bi àdduna nan xaar làmb Franc bu ñëwee ngeen gis cosaan gis bàqu gis làmb gis aada barki Seydina Muhammad ñu dañuy làmb Eumeu Sène tamit neen day indi aada daw sànni sangoor bi tous déggoo ma de daw njaar surtout sambu xayaan bi Franc jóge fee ukambe bi loolooy làmb Sénégal nan làmb dëgg la law leen ñu làmb waay man góor a damaa xool keroog damaa xool ci xoolin ma gis ne combat bi passé ki nga xam ne Franc doon ko bëree ak waa Pikine kële Ama Baldé
dama ñëw di jël grand frère u Franc ma jël ko mu ne ma Franc bu ko kenn di xaar ci mystique Franc li muy maanaam li muy ñëw mag nga dinañ la duma ba delloo la sa njaboot laay la laa ëma da lay duma de ëma da lay duma ba nga réglé ëma ànd ak Boy Niang ànd ak Ama Baldé ànd ak waa Pikine yëpp ñëw bés ba nga ne ëmma dina wéet ci bés boobu day wéet Boy Niang ni mu ñëwee contre booy boobu ñu dóor mu daanu ordinateur ak mi mu ñëwee du ñëw contre Eumeu Sène Ama Baldé doo ko fi gis yaa ngi dégg ama xanaa mbaam ba nga fay gis mbaam bi moom temps yi dafa late sa kii bi kuy mbaam ya Pokola moom nga fay gis dof bi moom ngay gis est-ce que dina taal sax Eumeu Sène yaa ngi dégg comprendre nga xam nga li ma ñuy masaw suñu grand Pathé Baldé ñu ngi koy masaw si li ko dal li ñu dégg wóoru na li ñu dégg ni moo ko dal bu dee moom la ñu ngi koy masaw xam nga naa la ko yàlla teel a delloowaat ci njaboot gi parce que moom day defar làmb day neexal làmb koro gis nañ ko mu ànd ak Eumeu Sène comprendre nga ñun dañuy làmb waa Pikine dañ génn làmb ak ñun dañuy làmb de sa waay dañuy làmb mais man dama gis léegi wax ji dafa wàññeeku côté Pikine comme ñoom nuñ doon waxee wala comme ñoom nuñ doon defee ñoom seen biir mais lan moo waral lo est-ce que nekkul tam benn góor a mbaxal moo leen di jekku ci wax wala benn góor mbaxal moo leen di duma ci wax tax ñoom ñuy noppi non non xam nga tey ku nga xam ne saa yoo ko jekkoo duma ko lan lay wax yokkal ma jaay la leen sekk ak ñoom dàmba ñaata leen sekk ak ñoom dàmba màdd ñaata dàmba mango ñaata loolu leen sekk ak yéen lan la ñuy wax mais combat wu ren bi daa mel ni waa Pikine dañ leen a njëkk wax dëgg neex fa yàlla nag ñoom ñoo leen njëkk làmb ndax ñoom ñoo leen njëkk pare avant yéen ngeen di pare ay débat ndax yéen non damaa xam ne yéen yéex ngeen see dugg de làmb ji dëgg yéex ngeen see dugg fekk na ñoom ñu dugg ci ba noppi ñun bi ñuy dugg si làmb waaye Eumeu Sène ñu ngi nelaw ñu dem def li ñuy def sa waay yàlla bàyyi ma waaye Pikine a gën a neex a làmbal Pikine a gën a neex a làmbal barki sëñ Bamba ñoo gën a nekk ay noo ñooñ suñuy poulet entier lan suñuy osan lan dañuy dem di ndugg déggoo ma ne lenn leen sëkk ak ñoom dàmba ñaata dàmba mango ñaata dàmba màdd ñaata loolu leen sëkk fit bii ñàkkul am na lu ñu la dee de waaye fit bi nga àndal nii ñàkkul am na lu ñu la dee ñu ukaam bi la indi xale bu ndaw foo ko bés meeway génn non femme non gosse déggoo ma de moom rek mooy fanaan looy wax supporter yi mooy ñu waaj Parcelles Cambérène Grand Médine génn leen ngeen dooleel Franc moo fi doon Modou Lo tey Franc futur roi Franc est le futur empereur yaa ngi dégg mu ngi si yoon bi Franc moo pare yaa ngi dégg Parcelles Cambérène Grand Médine Fadia yëpp génn leen HLM Grand Médine génn leen ngeen jàppale Franc moom la fi yàlla teg ngeen bàyyi daw làqu bi ak yoot bi xam nga Pikine tamit nañ génn ñëw làmb ak ñun stade bi fees cosaan génn làmb génn dóorante daw xam nga jabante xale ak mag la dañuy làmb de man damay làmb de kon ñu jaajëfal waaw maa ngi leen di sant ak gërëm ñeen leen buñ fi waxee lu ñaaw ñu jégalu ay nit lan dañuy neexal xam nga dañuy ambiance xam nga gërëm leen yéen ñëpp xam nga gërëm leen yéen ñëpp di ñaan site internet yi ngeen yor yàlla leen si yàlla yokku xam nga muy seen liggéey ñu ngi leen si ñaanal xam nga di ñaanal Mansour Ba le PDG de jàmbaar production jàmbaar news ñuy gërëm ñëpp xam nga waaj le 3 en route vers le 3 ku mën na def ñu ngi si yoon bi dóor mu daanu cek cekin kin dóor mu daanu ay waay dóor mu daanu ay waay